شاء الله ماستر كلاس. سيدي بايكو فوفو رليينغا خامني نيو نيك او نيفو ديبارتمانتال دوما ن ساخ او نيفو دو لا كومين مي او نيفو ديبارتمانتال دانيو نيك سي ديبارتمان بي نيوميت سونو موي كوتي موي بتيك نيغي داو نيغي دوخ نيغي واخ لاب ندير ويديام دال سي اسكان بي سونكو واخاي ديس دوم لا سونكو واخاي اي ان سي كريست ماترون دا فاناني ني تول جيني سي سانتي دا نا خاوا دوي وار واي نا نو نو سون با ديس soignants. Nous ne sommes pas des techniciens de santé, mais information, éducation pour un changement de comportement communautaire. Comme vous le savez, nous avons eu des choses qui nous ont dit. Nous avons eu des choses qui nous ont dit. Mais nous avons eu des choses qui nous ont dit. Nous avons eu des kero sante sante la won tay moy dara ko andi mu gëna jégué ñu tudé ko accès ci population waal le préfet dié na bajjam dié na kon yaakaara ñom ñoo mo ci ñu dal ñëw bi nak té ko ci la wala ci chef du district monsieur abdourahi da ak ñu mu nekkal ñëpp nañu dafa gatt kon nit bi da xaw da waal waye sante yépp ñaw na so gis ni ci so ba légui mom ñëw na fi ñëwaat di nuy nitéw ñep baje ñu gox yi relay yi parce que seen liguey rafetna di rafetlu cadeau yi mbay saxo yëkëti légui di rafetlu engagement parce que xamna ko bu baax di nuyu papa diallo mi ma togal fi di nuyu ñi fi nekk ñep di nuyu soxna mbenn mbay ak wa mouvement bi yëp diko féliciter ci engagement wu diko féliciter ci initiative bi surtout ñu wax lu yagg deug la depuis 8 ans mu koy def nit ñi diko fekk ci lolu bima ñëwé légui dug visiter poste de santé ma gis ba légui ñi ngi dépister c'est vrai que vaccination arrêté na mais ba légui ñi ngi dépister moy wone que docteur les populations ont répondu à l'appel et c'est important day am solo nga def dara population ñëw donc li dafa wara continuer octobre rose prétexte la mais dafa wara nek chaque mois octobre rose té lolou dafa am solo motax man mi jité fondation crédit mutuel du sénégal c'est vrai que dama sonu parce que demu guddi la jogé kolda dañ fa démon di distribuer ay serviettes hygiéniques ak ay fourniture élèves yi nek fofu ci kolda ak kédougou demu guddi la ñëw mais mané mbenn li mënu mako ñak féké ndax mbenn sama jarbar la yag do dëkk bala muy séti fi ñoo bokkon koñ ni ko xamé moy engagement ak bëgg li muy def bëgg nit mu nek nit ku bax nit ku am pass pass ma am vraiment fierté parce que mom mo ray sama yaay en 2000 té lima ci japp moy ñun télu ñu ko xam ñu dañ do pon né pikir bu raté la moko japp dañ jappal lolu ñuy japp lolu di japp lolu ba biñ ko yobé Dakar fekk bobu maladie mi koy commencé gagner parce qu'on pensait que c'était une pikir qui a été mal faite motax won muy sort parce bobu febar bi ñu koy gagner ma fekke dernier jour bu mu nekké phase terminal man ma xam ko bay sama ñeneen sœur yi ak fi ñu ndaw ñi xamuñu ko yag na parce que 2000 la mais wax deug yalla lool ma vivre buguma kenn vivre ko lool ma gis sama wajur bu jigen nek ko buguma kenn motax il faut ngeen di deglu len docteur yi wax len deglu len relay yi wax ñom seen jamm lañ la bëggal ñi nga xam dañuy wax nak di yaq jappale non sen non lañ mais jappale ne ñi nga xamne yeena dekk suñ leen waxe kayel pikuru leen suñ leen waxe dépister leen lool dafa am solo véritablement ñakku wala pour dépister wu vraiment lool mom wax deug yalla docteur ñom mom ma lay gëreum samedi bi passé c'est vrai que participer won na ci mais bëggon na ñew mais amul dal encore lool c'est des actions positives te lool aussi day permettre ban ma gëreum la bi fi ñewé ba légui parce que ma yow ñi ngi liggéey
récemment ma ngi ci gëreum boole nga ñu wax ñam bay saxo ñu dem Kaolack nek ci ben projet bu plan bo xamne dama fa nek en tant que société civile mais buñ démé amna ben projet bo xamne ci li la ñu ñëwé recevoir ñu ngi boole nga ak say personnel do wax deug yalla projet paré nañ ko ba déposer ko ñu ngi xaar té l'occasion pour ñam asfa ñu ci lañ bokkol donc pour baña guddal lool da la bëggoon wax docteur di la féliciter ci ni nga yoré district bi ak ñu lool lañ bëgg bo fi ñëwé nga ñëw jappalé population yi han tek lepp ci yoon té lool lañ gis ñëw nañ fa en tant que société civile waxtaan ak yow ñu gis esprit d'ouverture sa engagement sa réactivité lo yegg dang koy fajj gaaw ciare di len jox sen waccu way d'abord di len massu choona yi di nuyu suñu kilifa gi fi nek docteur dia nga xamne tay département bu gengenew bi kep ku yeugu ci walu santé moy ce kilifa diko sante ci taxawayam ak disponibilité bi vraiment ak liguey bu am solo bi mi def ci département bi di nuyu aussi UCP bi nek ci poste de santé bi madame Diop di fay wax Mati di nuyu sage-femme bi pédiatrice ak personnel de santé bi yépp di nuyu patron Wally Samb mi nga xam ne moom mooy président comité de santé doomu aadama su wéru du mën a jàng soo jàngul doo xam dara te pour nga mën a mën a say activité àdduna d' abord da ngaa war a am wér gu yaram kon yaa nañu ko yàlla defal ñun ñëpp te ñu bàyyi ci xel di wax ne occasion yu mel nii dafa baax pour ñu xamal suñu jigéen ñi njëriñ bi mu am muy bés bu màgg tey ñu wax ne gis nañu solo si kon nag kenn ku nekk soo demee sa kër na nga sensibiliser ñi nga xamante ni ñoom nga dëkkal pour occasion yu mel nii bu mu amatee mu bañ leen a rëcc di remercier aussi Mbène Mbaye ci taxawaay bi mu nekk nit ku social man ak man presque ñoo dëkk tëdd moo ñuy tàggale ndax ci hôpital bi laay liggéeyee suma xëyee fii laay ndékkee fii laay añee fii laay defee lépp lu ma soxla ci kër gi loolu dama koy am ci woyafam loolu samay kàddu la di la wax tamit sa frère Alpha Sy vraiment bëggoon na fi teew lool mais dafa am benn empêchement mënu ma soo demee na nga jotali samay kàddu ci benn xamal ko ni yéenéem waroon ñëw bokk ak yow bés bi mais jàmm ak pexeem yàlla ak dogaram di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne lii jaamu yàlla la bu màgg ndax kenn amul fayal boo taawloo muuma sa yaakaar day tas asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu tey si tey nag kenn wératul ñëppay faju kuy dox di wéy bu tawatul dafay sang ñaar laay tudd ku nekk bés bañ la uuf tudd la doy na la sa tudd ku ne am na bés boo xam ne yow rek lañu uuf tudd la bés boobu bu la doyul baneen dootu la doyit ñaar laay tudd docteur Dia ñu ngi lay nuyu tudd la nga yóbbaale mbooloo mi ndax tey bisub wér gi yaram la barki démb ñëw naa ca kër docteur ba fa ngay liggéeyee fekk sa docteur Kumba aaw mu taxawu ñu taxaw bu rafet ndax man ku ma defal teranga bu ma toogee ca tela ba wax ko waaye ku ma def safanda bu ma toogee wax ko man bëri xar du ma tax a ngént ku wasinagul te am naa fulla gi toll ni bu may sangab néew mu naan ma fii toll ma bakkaag boppam joxe samay soxla man amila salihan fa li nafsihi kon loolu laa xam beneen bi mooy soxna Mbène Mbaye Mbaye sang sa yar maram daal
mbenn mbay ko xamone mo koy def nemu la defa tax daño yak ndax digënte keur alaaj mustafa sar ak bo jéggé dray bi keur mbenn mbay benn la keur mam ñaga joob non la muy and bu yag mbenn jëmbat and bobu suxal ko muy ko bax bu gamu gi wessu dama ne ko mbenn gamu gi de bi sangam la ren na gamuuma sama keur baye dama tuxu sama keuru bop ren mom ma nga ci keur alaaj mustafa sar ma keur ga takalo te ci bas bi lay gamu ma gam bas be takalo ben indil ma façon teranga ju nek te sherif ku yafal xar be sa tax xar muñ dul tebeske jatta yaqu ngoy ku ñepp xaar na ngay naaw far ngay ram nak rusulo ga say mbok kon ben jere jef ni nga meuna mel ndax setu mam cheikh mbay nga sa mam dafa nitu yalla bu mak nga bëgg réew mi bëgg dëkk bi di dox ci santé di dox ci social dama na gologu mënta yéek ak nit ko amul ndari ñoyam gologu mënta yéek ak nit ko amul ndari ñoyam am nga ndariñ ci dëkk bi am nga ndariñ ci walum politique bi am nga ndariñ ci diiné ji am nga ndariñ ci ñëpp kon yalla yalla guddal fan wi nga yagg fi lol teweer lu way def nak bopam fa lay tejé ndax jamono ji dafa xat goor gi bi xalé yi di football rombu ko door ko bal bi xale yep di kaas mo len jarta kaas lu way def bopam ñu xey suba añ jot jabaru dom ji yeex yak añ bi ñu ne ko yakal añ bi goor gi dafa wara téra añ mu ne lu way def bopam mu toggu añ bi mu xat goor gi mënu ci lek ñep di kaas goor gi ne lu way def bopam goor gi xey dem tol di bayyi ndaw si ne goor gi daf ma lakal gor sama goro bi ku lakale la togu laax ba mu neex posale ko dal ko yobul gurgi ci all ba gurgi ne ko wallahi ndeysan jeure jeuf tek ko fofu leg mu ñew lek lu way def bopam doomu soxla ci dem rebb ji ci all bi ba sonu ñu fekk mam ne ko mam dañu rebb ji woon jappu ñu jaar nak dañu sonu lol dañu xif de mu la laax bobu sen nday ko fi indi lek len lu way def bopam xale yi dal di lek ba sour tambale waccu avant ñu ag keur ga kenn fatuna kenn gi tambale waccu ñu dem na sen yaay ñu ne suñu mam lañu fekk ci all ba mu jox ñu laax ñu lek goor gi soxla ci yalu loxoy tambale yuuxu mu ne ko lu tax nga jox xalé bi laax yi mu ne ko lu way def bopam xalé yi sooy seul la dañu xif mu ne ko dama jey defon posan mu ne ko lu way def bopam ray nga say dom mais mbenn lu way def bopam li ngay def ci lu baax ma sha Allah ken du ji suukar di goob kaani ken du ji kaani du goob dugub boy def lu baax di wax lu baax mbeddu mo soobu seen lu bon bu mu la taxa wañi sey jego boy def lu baax di wax lu baax mbeddu mo duggu gessu gis lu bon di ñew bu mu la taxa yokku sey jego taxu la juk lu baax ngay am lu baax nga xam ndax lu baax ngay def mel tous len tabak ko raay nga neul jël nga ko pap ousmane lay kagn den bakul ya ko sañ ku la jox ndek nga yaakar añ ku tekki tidal say mbañ ko wowe e nak da nga xamul sul jeuf ci gor mo warul li nga fi def ku ko gisul ku wéddi tax da nga gasul ko leer ginaaw lay fété te fit ak jomit ño xété ku yewul do yété ko am leugum do ñété li ko li man xalfu di lo sa muhammadul sayyidina muhammadul mamadul misara lam yadi ben sama jame no fi mamana sabatana rabbana kusop sintuma de fi no mangal da sabatana rabbana rabbana lam yudi misalla fa misa la yuridu shada tunahu al baraha yawma alastu walada sabaha yeen def au passage docteur ndjay abibou ndjay bi nga xamne mo joge kaolak té xamnañ né chef de service maternité bi moy docteur si moko yebal fi donc ñu ngi koy gëreum diko sante mom mi tok ni peut-être ñun ñoko mag mais ci walu enseignement mom suñu kilifa la parce que c'est un interne des hôpitaux donc suñu kilifa la ñu ngi koy vraiment ñu ngi koy gëreum diko sante té gattal wax ji pour que ñu mën ko bu permettre que mom mu wax lo xamne moko fi indi ndax askan bi yépp njëriñu di nuy vraiment au passage ñi nga xamne ñun lañ fi fekk moy soxna mbenn yakarna mbenn man duma wax ci mom dara parce que lu muy def jëf yi muy def ñëpp gis nañ ko
ki wax nako legui monsieur Kassé wax nako legui parce que il y a de cela je pense ay 6 mois 7 mois salle d'urgence buñu défaron wa centre de santé ci bopam ñom ñoko défaral sen bop mais mom indi ci ay dimbalam bu vraiment bu djegi dayo donc lolu vraiment ñu koy sante diko gërem en même temps aussi ay action yu bari mu koy def di nuyu au passage aussi monsieur Ba parce que monsieur Ba aussi moy fondation Crédit Mutuel liguey tay suñu xel dal mom yakarna amna ño xamné duñu wax duñu def dara kenn du len gis alors que lepp luy liguey ñom ñokoy def donc mom vraiment ñu koy gërem diko sante muy Mariama Diaw parce que vraiment man awma payam dama koy liguey lo ba ay defa ay 21h lay jëgé hôpital 21h la fay nek di nek ci dossier di dossier ba 21h donc lolu aussi ñu koy gërem di sante mom ak gestionnaire bi Aminata ak ñi nga xamné ñom ñepp lañ andal di nuyu au passage les acteurs communautaires à la tête Mbaye Sako yakarna bu mo waxe Mbaye Sako waxna Badiane Gokh yi waxna matron yi waxna ñepp di nuyu aussi ñi nga xamné poste de santé bi ñi fi fek moy Mati ak Béatrice ñu ngi len di gërem di len sante gis nañ aussi sen liguey di vraiment di nuyu encore au passage acteurs yi nga xamné ñoo nañ fi tay parce que jusqu'à présent je pense que ñi ngi continuer di def dépistage donc lool aussi lo am solo la yeen ñi nga xamné yeen fi tew tewal monsieur si ak señ bi doon wax leg vraiment Ousmane ñu ngi lay gërem di la sante té aussi dégg nañ say cadeau yi rafet na trop donc man xamna né duma guddal wax bi parce que monsieur docteur Habib mom dina ñëwaat ci affaire journée octobre rose bi ñu luñ ci warono wax wax nañ ko kéro sank ci suba aussi ñëwna fi waxna donc comme que mom tay mom moy gynécologue bi en même temps mom moy vraiment suñu kilifa la lolu ma len koy déggal suñu kilifa la parce que ñun en matière de santé c'est comme l'armée képp ki nga xamné mom même bu nekké xalé bu dé mom mo la xawa ci tuti dang koy xawa jox respect donc lolu au passage ñu koy nuy diko gërem diko sante diko nan aussi vraiment tié chez toi parce que ngingi né aussi ki nañ sa askan légui ñu doon waxtaan mune docteur xana kay est-ce que do len fexé ba ngeen am bloc sou mané ko pourtant chaque fois loolu lañ waxtaan donc comme Crédit Mutuel mu ngi fi fondation bi ak ñi nga xamné ay bonne volonté lañ buñu mënon fexé ba ngingi néw centre de santé bi am luñu nane bloc sou dina xawa dimbali jigen surtout jigen yu wërul ni parce que tay ji sank ngingi néw référence yi ñi am 70% des références yépp maternité la buñu amone fi ben bloc dina xawa sa wagné ligéyu hôpitalu Kaolack donc lolu aussi vraiment ma ngi lancer un appel population bi nañ ci def sen xel ñun ñepp ñu bolé suñu doolé ak suñu lepp luñu am rek ñu bolé ko pour mëna ubbi vraiment défar bloc sou bi nga xamné dina wagné même référence yi ñi def chaque fois carburant bi ak tout ça là lolu mo ñu sonal lolu buñ ko défé rek inshallah dina dimbali nit ñi yaakarna man awma dara luma ci waxat xana di sante yalla di sante suñu wajur di sante vraiment ñi ñi xamné ñom ño fi nek ak ñi ñi ligéyal parce que discipline bi yaatuna amna 28 points de prestation donc lolu vraiment man awma sen pay yeen ñep yaakarna yeen rek baax ñun ay ndaw lañ rek état mo ñi yoni fi dañuy def luñu wara def buñu paré aussi dañuy démat fenen ak sama pense bi dañu sa famille di wax ñun amuñu lu gingineew lañuy tité bok té man dafa am lu bari lo xamné dama ko jangat ci soxna ben dafa nekk ni ko xamné man yo ko xamné ba légui ci social lay dox récemment rek sama ben magu jigen néna ñom ñaar ay morom lay bimu koy dégg mu ne ko wa jallu ben bi ñi bok place naka jekk ci li lay dem day am ben sax jox la ko tok xaar yalla kon man ben ni danaka tay lu bari suma koy def hôpital mom ak docteur Ibrahima Diallo ñom ñoo ko jàng ci social ndax ñom ñaar bokko nañ nek fi ci poste ci district sanitaire bi lu bari ma gis ko man nak dama nek hôpital bi ngi neew waaw e hôpital ni ko hôpital Kaolack waaw digi ci bari waaw mais bi fi docteur Diab ñewé ba légui gis na changement yu bari ki dem rek worama sax na ma bima expliquer ben affaire manako no jar mon non man kay bana wona supérieur côté da ngay gis day référer ma la sax top malade ba xam lan mo am suite lan la fofu Kaolack lolou nit ku baxé mom moko def mais bu ko nekkon bu référer wala guddigu ñu nekk malade bi ni rek su joxé
ordre pour mu lebre après yonam newt mais day top malade bi di xol ba xam malade ken condition la fa nek ak yeb waaw kon ging neew yi ngeen xamne médecin chef district sanitaire bi ni mi ngi def liguey bu muccu ay fi ci ging neew man mi nek hôpital kaolo ma ci xam dara xana di ñaan yalla yalla defal ñu jamm yene bi nga xamne mom la am ci bir ging neew yalla nako yalla motale jamm té li nga wax ni dinañ porter combat bo parce que suñu jigéen yi ñëw fa lé docteur ndjay leer nako fi suñu jigéen yi ñëw fa lé maternité dañuy am ben problème ki kon manam problème bobu dinañ ci bayyi xel ndax yaakaarna buñ ci bayyi xel dina wañu lu bari fi giñu néw tolo sëriñ kon nga bayyi xel ci li docteur ndjay wax ci bloc bi waaw yalla na yalla japp na yépp ma remercier ñepp ñu fi téw en particulier docteur ndjay dégg na lu wax moy mom mo suñu kilifa nek na vraiment ku neex apprécié ndax sa population xewla lu melni nga bayyi sa ité yépp ñeu tok fi accompagner len jël parole wax ci ba paré participer ci nekul lo xamné dañ koy gis fépp vraiment lo mu yebal ma ñew tay nak liñu waxtané nek na lo xamné lu am solo la té lo xamné képp ko xamné agent de santé nga nek nga lo xamné war nga ci waxtaan moy ñaari affaire mu ñaari fébar yo xamné fébar yu metti la benn bi ñukoy tuddé cancer du col de l'utérus benen bi nek cancer du sang li ci jidu tambali moy cancer yakarna ni moy mo bo xamné kenn bëgg ko dégg bala nga xamné jafé na rek médecin yu wara jakarlo benn malade war ko annoncer que da nga am cancer nek na lu terrifiant nek na lu nakari ndax soko waxé nako cancer nga ba paré nako luñ mëna fajj la dula dégg so konté won ñi ngi annoncer cancer gisat né dina amna minorité bo xamné duñ ñëwaat ndax nouvelle buñ ko déggé rek bo leen annoncer information bi rek dañuy terrifier ñi mi développer way boko amé day nekk ci yow du def dara do ko yépp da ngay dox sa soxla du am ben signe bu def ci yow lu mat juroomi at du def dara kenn mënu ko gis mu nekk ci yow di yak ben par ben ba am juroomi at bu amé juroomi at mu def ben trait bu ndaw bo xamné yow mënu ko gis mënu ko gis ak bon motax dañuy utiliser sax ay produits yo xamné dañ koy def ci col bi pour mëna feñ dañuy woy acide acétique ak glycol ay lésion précancéreuse la après 5 ans infection bi ci les sogo feñ bu féké defuñ ci dara yenen 5 ans bu ci dolé ko day donc don cancer ce que veut dire que on a 10 ans pour mëna xex ak lolu mu la infecté 2024 2034 lay soko manifester comme cancer donc tu as 10 ans histoire naturelle bi yo xamné boko daggé du avancer ni mi manifesté o dañ kay faté rek moy li ci ëpp moy da ngay gis ben jigen bo xamné lu moy régler mi da fay commencer di saigner ci col bi wala ben xet bu nakari du jugé ci kanamam day bokk na signe yu gëna am dajji nak day ñëwé nan su féké dafa sé borom kërëm ba paré dajji day ñëw wala mu laal kanam rek dërëb bi da fay yomb ñëw té lool yépp su la dalé na ñëw hôpital médecin bi dina mëna def diagnostic bi ndéway diagnostic moy li di tambalé ci dépistage yi boko na ci yo xamné mom lañu ñëk def fofu nonu pour mëna confirmer cancer bi waye fièvre lu muy grand grand yépp développer des stratégies de lutte yi ñi permettre yo xamné mën leen fexé jigéen ñëpp kenn duko am bi jitu buñu woyé prévention primaire li ci jitu moy ce qu'on appelle la vaccination vaccination day tax to am virus bi vaccination ñu ko duggal Sénégal octobre 2018 dawul lo xamné lu récent la donc duggal na depuis octobre 2018 mo man avancé bu baax bañ dem ba 90% des femmes yo am moins de 15 ans vacciné woné bo jëlon témir jigen 90 yi vacciné woné mais ba covid bi ñëwé ralentir lu bari ak comme niñu wax jigen jokkalanté waxanté ñu né li da fay nek li wañu jur ak lu bari tax ba jigen ñëguñ sen dom ñu dem vacciné da nga dose yo xamné 6 mois lañu soranté nga jël ko nga protéger wu té avancé bu bari la Sénégal def ci lolu parce que bu jëk ba amone ben bu ñu wax cervarix bobu ñaar la doon protéger parce que virus dafa bari ay forme bu ñëk ba ñaar na protéger wu état bi du gorgol du gorgolu bañu ut luñu tuddé garde civil bo xamné day jël 4 lay protéger
ñi ñu ñaan sax yegg bu protéger 9 nanovalent mais ñu am 4 bo xamné ñun mo ñu gëna sonal da ngay protéger c'est veut dire que bo vacciné wo yow fièvre bi doko amati waye sa yo waxé 9 ans 14 ans ñen dañ leen laaj ñëppalé 14 ans c'est normal duñ ciblé ñen ñi ñen bayiwul leen ñëppalé 14 ans sax ci leen bokku dañu am ay conditions yu uté ñeneen ñi ñëppalé 14 ans ba jëm 19 ans ñom 3 doses lañu soxla buñ ko jëlé 1 mois après dañu jëlat deuxième dose 6 mois ñu diko jël sen troisième dose même ñeneen ñi sax dañ leen di vacciner suñu dépassé lolu mais dañu ay conditions ce fait que musuñu sey mëne leen vacciner ku ci mësta sey ku ci xassa sey dañ lay défal ay test bu test bi négativé mëne leen défal vaccination bi nga protéger wu mais biñu couvrir suñu PV moy programme élargi de vaccination bi ci nek ci biir bobu jigeen ñi nek digënté 9 ans la ba 14 ans donc lo xamné mën na la moytu moy prévention primaire boko défé do am virus bi ñaarël moy prévention secondaire ku wéssu lolu commencé sey mëno vaccination amna luñu né défa luñu tuddé dépistage comme ñu def tay ni dépistage bi moy octobre rose lañ koy gëna def waye nek na lo xamné xamna ñu ci def djégo pour mu am ci wër yépp nga dajalé jigen dépister len def ben xol ndax gissofa lesion boko gissé nga demandé analyse ñu dem xol ni ci neex moy légui dañu tuddé test and treat moy sa dé buñ la testé nga positif rek ci sa sé lené traité bala nga ñu bi sa kër tay ñu fi testé ku ci amé ben affaire bo xamné giss nañ ko duñ ko indi hôpital bu ñëwé ñu xol ko bu féké fièvre la bo xam dañ mëna évoluer vers cancer ci sa sé lañ koy traité nga ñu bi sa kër takalo affaire bi donc nek na lo xamné lu avancé la bu baaxa baax benen bu stop moy amné stratégie buñu am buñ tuddé test HPV bép jigen bo xamné am nga 30 ans ba jëm 55 ans lañ xamné la da ngay def ben test buñ tuddé test HPV boko défé par 5 ans la bu négativé da ngay xaar juroomi at doko defat xam nga lo neexna boko défé juroomi at ngay tok doko defat donc bép jigen bu suivre plan stratégie bu dépistage bi mom mën na xone du mësa am cancer parce que bu amé infection bi dañ koy arrêter bala fa yegg chaque 5 ans parce que on 10 ans solo pour yegg cancer buñ la waxé chaque 5 ans ñëwul bo ñëwé respecté ko yow do am cancer chaque 5 ans la lool yomu na même ño xamné sen boss cancer bu tambali la sax amna fajj buñ ko respecté ñom dina ci gën ci li ñi tayé ci cancer du col moy dañ lay wax né objectif bu ñëpp da sonal da c'est bo jëlé ben partie 10% li kay ëppulé am familial la c'est génétique la motax femme bi bu féké wajuram bu jigen wala mamam dafa nek ko xamné dafa amone fièvre cancer du sein mom da ci wara gëna dox gëna respecter dépistage bi parce que lool moy facteur risque bu gëna mat ñaarël facteur risque moy hormone yi ñi nek séram té ferñent yoy lu la ci protéger ben jigen bo xamné dafa yéx jël ëmb nek na lo xamne facteur de risque la jigen bo xamne bu aussi ne tam du nampal facteur de risque la jigen bo xamne aussi musta jël eumbu facteur de risque la jigen bu téla gis règle facteur de risque la ak jigen bu yéxé ménopause aussi facteur de risque la yoy yep sa di bu dalé jigen da fa wara gëna actif ci dépistage bi parce que moy ko xamne mën na ko dal léne tam jigen bu am yaram après ménopause am war na respecter dépistage parce que tamit day gëna dal ñoro ñu xawaat jigen bu def sport bo sédentaire bu sédentaire bo xamné du yëngatu ci dara né to kër ga rek lek du def dara mën nako aussi sonal lolu bokk na ci yo xamné mum lañuy sétlu ci ñi mëna am cancer du sang mais niñ koy moyto di jitu moy premier moy famille bu ko defal bo am na ñoré autodépistage wala autopalpation da ñoré famu ne sa yu at bu jot ben yoon won na sey jakarlo ak setu xol ay wénam ci gis day baye loxoy wacc suuf mu xol ndax gisul ben ëppante mu yëkëti loxoy xol ndax ñaar yëp yëkëte ko len te ben ëppul moromam bu paré mu commencé ko lamb lamb parti yëp xol ndax du daj ben doñ bi wala fenn metti wu fum dajé doñu wala dara metti day dem directement ke docteur bu yeggé ñu xol ko
femme bu ne bu ko non def ben yon ci at bi li la laaj bari wul ben yon ci at bi femme bu ne bu ko non def dina moytu baax baax cancer bi sa lolou lu yomb la lolou moy premier tabbe deuxième moy nek gul suñu nek gul lo xamne legui gratuit la pour le quoi mais bëgg nañ bëpp jigen bo xamne dem na ba yegg 40 ans dañ koy defal mammographie parce que lolou leen wax ne moy tax ñi moytu mammographie à part de 40 ans bëpp jigen bo am ñen fukki at dañ lay defal mammographie chaque 2 ans bu négatifé chaque 2 ans defal lako pour moytu lolou cancer ta 40 ans la ba 50 ans borome 50 ans chaque at di def mammographie jigen bu eum nak wala jigen bu nampal wala jigen bu amul jeuger mom yu ci epp échographie la ngay defal xol bu ci amé dara ñu def luñ ci wara def ba du yegg cancer donc ñaari cancer yi ñu leen wax ni moy cancer yo xamna sonu la jigen te mën leen ko moytu cancer du col bi mom leen gëna mëna moytu cancer sew ci mën leen ko moytu ñu di denk message yoy nonu di leen jaajeufal bu baax baax di leen wax neena li leen bëggoon ñeu partager ko ngeen te yaakar neen ni message bi duguna yegg na fi wara yegg bu baax baax OF na ngir ay employé ñëmé ko ay agent ñëmé ko mais aussi nek nit ko xamné ni fexé na ba agent bu nek ragalu ko mais jox nako ciir ndax ni muy doxé ak ni muy waxé ak ni mu fonké doomu adam ak fonku képp ko xamné ni jigeen nga ñoom ci l'hôpital yaakar na ni hôpital am na changement bu baax baax lool ñepp d'accord nañ bam diké ba légui ni changement mi ñëwé bu baax baax di sante bu baax nak mbolem ko xamné ni ñew nga fi tay ndax tay ni dama contane man bu baax baax ndax 8h deug ya liggey bi démarré na man dama ñew gis nit ñi dama sax jaaré ndax 8h lañ commencé dépister ba 19h45 kon yaakaar na na nit ñi ñew nañ ma sha Allah sa lool mo né ko solo bis di wax nak né mouvement MDDG muy le mouvement ci pour développement gi ngi ñam ko ko xam xam né day œuvre ci social développement gi ngi ñam muy ci dëkk bi fii ak dëkk yu ñu wër ndax boo nee ngeen ngi néew wax nga 12 communes yëpp gi ngi néew commune donc du tax wax gi ngi néew dañ koy boolee yeneen 11 communes yi muy 12 ñi gi ngi néew département gi ngi néew yëpp may sant ñëpp di gërëm ñëpp gis naa seen taxawaay dëkk yi sori woon na mais dinañ la jëlee ngeen jël seen oto ñëw waa ngeeloo ngi ni ñëw nañ ca 2h ñëw dépiste ñëw toog assisté lii waa Ngaari waa Ndelle waa Ndengleer nuyu naa ñëpp gërëm ñëpp gis naa taxawaay bi lu ma mën rek yéen la ak yeneen dëkk yëpp ñëw ah di nuyu nag Badie mu gox gis naa ci suba ab Ibou Sakho jiite relais ñëw moog Badie Ndiaye waat ñoo fi jiitu ci suba di sensibiliser xaaruñ sax ñu leen dikk ñoo dikk rek jubal sa yéen jël micro bi mën naa ne ñu bëri ñoo leen woo ci koñ bi ndax bi ñu déggee seen i kàddu ñëpp gaawantu gën a dikk ndax nañu teer yeewu nañ léegi dañuy teel a ñëw def seen dépistage bala muy naaj mais tey li seetlu mooy 8h ba 19h45 nit ñi ngi dépassé arrêté wu muy loo xam ne nii macha allah lu am solo la. Waaye nag mais sax docteur Ndiaye ku toog fii tey ji sa xool sett na ndax leer na nañ kàddu yi rafet na ñu ngi lay ñaanal docteur yàlla na nga eggal na yoon mi ngi koy woo léegi ne dafa am urgence hôpital régional moo tax mu bëgg a ñëw dellu léegi waaye nag sant yàlla ba matal na lépp doog a jóg alhamdulilah sant nañ la gërëm nañu sant docteur si bu baax a baax nekk suñu càmmiñ nekk suñu docteur moom tamit bu oyof koo xam ne nii ku dem hôpital régional Kaolack xamante ne muy tamit rek xam nga oyofam ak baaxam ma di ko sant bu baax moom tamit ndax tey mu fi lay docteur Ndiaye moom la ndax moo waroon a tey am empêchement indi ko fi may sant bu baax nag ki nga xam ne tey jii mooy sama Tamani Ndiaye sama tonton Yerma benn koñ muy tonton Pape Serigne Ba nekk fondation CMS yaakaar naa ne kenn dutu ko laajte si gi ngi ne wax li ko wër ak Sénégal gépp. ndaxte tey doomu gi ngi néew da koy sagoo ndax nekkut na ngi ngi néew gi rek la yemel ni muy def mais tey termitiel sen du Sénégal fépp lay dem di nga fa taxawal ndax moom mooy président fondation CMS loolu nag sagu gi ngi néew la mu jim fekk ko nag mu ciy bay waaram man leen ñoo ma yar yaayam bi baax jooju jiitu ji nekkoon sama xarit bëggoon ma lool ba tax ñoom ñu bëgg ma muy moom di feneen bi Moussa bi dañ maa bëgg ndax seen wajuru jigéen woo bëggoon ma lool ak wajuru mu góor ma leen di ñaanaan yaa suñ borom yokk seen i néew seen adjoint fi dam si nekk di sant bu baax a baax Pa Ousmane Gueye yaakaar naa ku ma xam-xam nag Pa Ousmane man ak moom loolu yàgg na depuis temps booy la ba tey te dara mënul changé mu nit ku baax ku bëgg ngir ñu néew ku sagoo ngir ñu néew su toog extrème ñi ngi néew rek lay wax waaye nag maay sant bu baax a baax a baax Pa Ibou Sakho Pa Ndiaye ñoo ne fi ci suba ñu bëri ko leen ci suba maay sant di leen gërëm sant relais yi Amou Sène Faye Badie mu gox yi sant waa Waalo dina yeewoo.
gis na seen taxaway so ba legui noppul wuy ni ci wañ ni tax ni ñu lekk tax ni ñu nan am ko sant na ñepp MDDG nak mom am ma seen fay dem na gis seen cant rek top ci loxo ya xadi mom seen yu ba ngi neew yépp ak liko wër ak seen taxaway ci man rafet na ma dal sék ma ngi lay sant di la gërëm sant Moustapha ñu ngi bu baax waye Babacar Ndiaye lepp MDDG avisam egg turam egg fa yam nekk digitalisation bi ya fa kon mok yow may kasse ken amu seen fay di sant coordinateur bu baax baax Babacar Sank la presse amu seen fay Papa Diallo mon frère yow sama rak nga sama lepp nga rak sa papa daf ma bëgg di sant nak wa waaru bu baax baax sama ko tey sant waaru ci dox am ta ak yaya may tok ay ko matay waaru bi yeb ma sha Allah content na bu baax Abdou Ndiaye Ngar taxaway rafet na gis nañ sa taxaw way bu baax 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 nengale tuddu na len bu yaa ndax tem ñoo ñew mo tey day geet na nengale gep sama tuddé Abdou Seck tuddu ya Babacar ak fama ñang tuddu na wa ngeero gep sama tuddé ki nga xamné ni mom moy Abdou Ndiaye tuddu na comme ñu jago gep ak liko wër kon bok xamna né ya aw gi dafa tawat mi lako lol mi comme dafa ko biram ñom tamit sant na len gërem na len waye nak sant bu baax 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 ko topat Serigne Ba ngay waxat ci jappalé gi Alpha Ousmane Simom sama mag la sama frère politique boole wuñ tay ji jotaay bi ko ko xam tay jotaay politique ni politique guñu MDDG développement lay def ak social ci len mas yëngu kon bok yaaka na ni mom dama ko sant ko gëreum ndax luma nek man ci ak man luma ne rek ak Ousmane Simom ci ak man di nuyu honorable député mom tamit ñëw lu suba def ak citoyen